bëccëg gi ak guddi gi di 20 waxtu ak ñeent di juddoo ci wër gi suuf si di wër boppam. saa soo xamee nag suuf si wër na jant bi ba mu daj, loolu mooy juróom at ci la biir l'institut des saisons yi di juddoo. ngir nga nànd li ñu la bëgg a leeral guddeeg bëccëg saison yi naka noonu lu tax heure yi yenn saa muy ëppante, guddi gi gën a gudd wala bëccëg gi, li ngay njëkk a xam mooy suuf si dafa nekk lu mulung niki nii di ab bul, waaye niki nii itam lay wëri ci jaww ji di wëndeelu di wër boppam di déplacé wu ci biir ngel mi. jamono ji nga xam ne nag ci la lool di am day xaw di jàngalu yenn saa muy féetanale. jëmmi suuf si nag ni jant bi di tegoo ci moom, rëdd yi ngay séen niki noonu lañu koy mën a màndargaale. lii nga gis mu mel ni ab bant bu gàllu ci digg bi, ci dëgg-dëgg du ab bant, waaye daa nekk lu ñu lay niralale li ñuy tudde pôle yi, muy wàll yu poje yi. ci kaw nag moom lañ fi mën a jàppe niki pôle nord, ci suuf ñu mën koo màndargaale niki pôle sud. suuf si nag jamono ji muy bërëmu day jàngal yenn saa luy tolloog 23,5 degré, waaye yenn saa itam mu daal jub kocc. waaye nag ci jëm bërëmu gi muy bërëmu wax nan la li féete jant bi loolu mooy nekk bëccëg, li nga xam ni moo féetewul ak jant bi maanaam moo ko won ginnaaw loolu mooy nekk guddi. ci nataal bii ngay seen rëdd wu xonq wi wër ba dellu si ci beneen côté bi moom lañ tudde équateur. ñaari wërmbal yi ko séq mu ñaari cercle yi, benn bi moom lañ tudde tropique de cancer, bi ci des ñu koy tudde tropique de capricorne. yeneen wërmbal yi nga xam ne moo gën a ndaw muy cercle yi gën a ndaw, benn bi mooy pôle nord, bi ci des di pôle sud. ñoom ñaar nag ay continent lan yoo xam ne lu ci bare bari dañuy fees dell ak glace. li ko waral mooy jant bi ceeñeer gi lu ci bari day tege ci équateur wala mu tege ci benn ci ñaari tropique yi, muy yeneen ñaari rëdd yu buli yi nga xam ne ñoo gën a mag. saa boo xam ne nag ceeñeer gi foofu la tege, su boobaa ceeñeer gi mën na àgg ba fa nga xam ni mën naa leeral benn ci pôle yi nga xam ne moom la gën a jige. saa bu gën a jigee nag lu mel ni ki pôle nord, bu boobaa pôle sud ñoom dañuy nekk ci lëndëm, mën nañ cee nekk luy tolloog juróom benn weer. jamono jooju pôle nord ñoo ngi ci juróom benn weeri bëccëg. su sofaan ba amee itam niki noonu sofaan ba mooy amaat ci beneen côté bi. waaye nag ci diggante lii ci la guddi gi di gën di gàtte yenn saa, wala bëccëg gi di gën a gàtt. ni muy amee nag moom la ñu la bëgg a leeral. saa boo xamee nag guddi gi ak bëccëg gi tolloo na, day fekk ni jëmmi jant bi moo ngi jaar ci équateur bi, mooy bi nga xam ne mooy bi diggalee. suuf si nag nii la dëkk di def mooy di wër fii, maanaam bawoo fii di wër boppam di bërëmu ci jaww ji di wër jant bi ba matalum atam. ci jamono ji muy wër nag niki nii ci biir at mi ci la saison yi di juddoo, mu nekk ñeente saison yi li la tuddaleen ci wopp yi jiitu. ci jamono ji muy wër niki nii itam ci lay soppee position, maanaam jëmmi ceeñeeru jant bi gën a tege ci benn ci zone tropicale yi, wala mu tege ci pôle yi muy puj yi, wala mu tege itam ci équateur bi. loolu nag di jur jëmmi soppeeku heure bi, yenn saa guddi gi gën a gudd wala bëccëg gi. niki ñu lay bàyyile vidéo bi nag dañoo bëgg nga gën a comprendre, maanaam nga xool jëmmi rotation bu suuf si ni muy wëlbatikoo, ngir nga gën a mën a comprendre li ñu lay expliquer.
fii boo xoolee jant bi jamono ji ko suuf si wër rayon yu jant bi muy ceeñeeru jant bi moo ngi tege ci équateur bi ni jodd mu nekk 90 degré bu ñu ko doon màndaxee loolu nag saa bu amee xamal ni leneen day xew muy benn équinoxe te mooy jëmmi ñaari temps wala ñaari saison ñaari ndogiti jamono yoo xam ni dañuy tolloo net. saa soo xamee ni nag ceeñeeru jant bi mu ngi tege ci diggu équateur bi niki nii bu boobaa équinoxe day daal di am muy màndaxewu day am lu mel ni ki fii nii 22 septembre benn équinoxe doon mën a am nga xam ni fii daf laa wax ni la équinoxe d'automne la su boobaa wàllu noor gi day amee automne wàllu sud gi amee li ñu tuddee printemps saa soo xamee ni jant bi dafa tegi nett daal ci digg bi jëmmi noor mën na noo nekk ci automne jëmmi sud bi nekk ci printemps nga xam ni ñaari saison yi li leen wutale foofu mooy jëmmi jant bi moo ngi ni nett rek ci digg équateur bi li waral na ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci équateur bi lu ci bare bari ñeenti saison yii nii du ràññeeki fi nun ndax rapport bi ñuy am ak ceeñeeru jant bi moo koy waral maanaam njeexital gi nga xam ni ceeñeeru jant bi da koy jeexital ci fi nu positionné wu géologiquement wala géographiquement. bépp état nag bu mu toll moom suuf si jamono ji muy wër jant bi dafa am luy ràññeeku muy benn saison loolu nag mën naa diire ñetti weer mën naa nekk ñetti weer ak ndonte nag mën na ëppante ci barab ak ba ca des. wax nañ la nag équateur mooy 90 degré saa soo xamee ni ceeñeeru jant bi tege na ci jëmmi ceeñeeru jant bi day séddalikoo ci mboolem ñaari pàcc yi jamono ji nag ñaari équateur yi bu ci nekk day am lenn ceeñeeru jant bi waaye la mu ci am du bari foofu nag sedd bi mën na équilibré wala ñu ne climat bi mën na équilibré ci diggante bu ci nekk ci ñaari yi ba mu des ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci digg équateur bi muy ni ko mel ni Sénégal wala Mali réew yu bari ci Afrique ci boppam. boobu boobaa nag réewi tugal yi wala ñenn ci réewi Amérique yi su boobaa ñoom danañ xaw a sori tuuti jëmmi ceeñeeru jant bi waaye loolu dana am lu muy liggéey ci jëmmi climat bi ci boppam ak ay coppatam muy ci diggante li ñu tuddee saison yi. équateur nag bu ñuy lim rëdd yi nga xam ni moom la langal maanaam moom la àndal parallèle muy li ñu tuddee yaataay yi ñu di ko tuddee l'altitude moom équateur bu boobaa 0 degré lay nekk waaye su jant bi jëlee ceeñeer gi teg ko nett ci digg équateur bi dañu naan taxawa na ci maanaam lu tolloo 90 degré sa su xamee ni ceeñeer jant bi nag def na ci équateur lu ñuy mën a natt ci 90 degré jamono jooju day jenge ci li ñuy tuddee tropique de cancer luy tolloog 66,5 ak li ñu tuddee tropique de capricorne ci jamono jooju li ñu tuddee tropique de li ñu tuddee arctique ak antarctique ñoom dañuy nekk ci 23,5 degré jamono jooju nag pôle yi dañuy nekk ci 0 degré muy wàll yu puje yi lii nag daa am lu muy indi maanaam day am ak coppite gu muy indi wala benn xewte bu muy indi ci heure yi muy waxtu yi diggante guddi gi ak bëccëg gi ginnaaw bi nga xamee ni nag wax nañ la ci ndortale bi ñuy door tàmbali guddi ak bëccëg moom mu ngi juddoo ci jant bi wala suuf si ni muy wëre boppam di wër jant bi saa su wëree boppam rek mooy guddi am na waaye ci biir loolu bëccëg am na moo tax fépp ci àdduna bi duñu àndandoo nekk ci guddi duñu àndandoo nekk ci bëccëg ndax côté bu féete jant bi rek mooy bëccëg bépp côté boo xam ni wan na jant bi ginnaaw foofu moo nekk ci guddi saa soo xamee ni nit kaa ngi bëgg a dugg ci guddi mu ngi ci timis saa boo xam ne mu ngi bëgg a génn ci guddi mu ngi ci fajar. wax nañu la nag ne la saa soo xamee ni ceeñeer jant bi dañuy net ci li ñu tuddee équateur bi wax naa la équateur mooy rëdd wi nga xam ni bu doon suuf si ab xaal la dañu naan moo ngi koy xaaj ci digg bi tey boo yoroon paaka war ko dagg
foofu nag saa bu ne nett ci digg bi noonu jamono jooju xamal ni guddi gi ak bëccëg gi ñooy tolloo, bu ci nekk 12 heures lay nekk, maanaam guddi day nekk 12 heures bëccëg gi day nekk itam 12 heures. waaye jamono jooju xamal ni ceeñeeri jant bi day telesu bu ci nekk ci ñaari tropique yi, waaye itam day telesu bu ci nekk ci li ñuy tuddee cercle yi, moo xam muy arctique muy bu féete kaw wala antarctique te muy bu féete suuf. jamono jooju nag ñaari pôle yi muy tomb zéro yi jamono jooju moo ngi nekk ci 0 degré. ak jëmmi li ñu tuddee nag yaataay yi muy li ñu tuddee l'altitude yi, équateur mooy 0 degré, côté bi ko féete nale lépp di 90 degré, bi ko féete suuf itam di 90 degré, nga xamee ko noonu. soo toogee ab diir nga yëg ni guddi yi kët ñoo bëccëg gi ñoo tolloo, jamono jooju suuf si mu ngi wuy di wëndeelu di wër boppam niki nii. waaye nag ci wër gi muy wër boppam day dem ba mujjee di jàngalu, maanaam di féete genn weet, nga xam ne jëmmi ceeñeer gi dootu tegati net ci digg li ñuy tuddee équateur bi muy ndiggale wi, wala ñu ni rëddu ndiggale wi bi nga xam ne daa bokk ci yattaay yi. jamono jooju nag suuf si itam mu ngi wër, ci jamono ji muy wër jant bi day changé waat position ba am neneen nu mu féete waat. loolu la ñu la bëgg a leeral. saa su xam ni nag suuf si tambambalooti na wër jant bi ba am fu mu àgg jàpp 20 lu jëm ci 21 jàpp 22, su boobaa beneen mbir day daal di xewaat muy ak weccee diggante hiver ak été. ci waxtu woowu suuf si day jàngalu, maanaam day xaw weng, ceeñeeru jant bi dootu tegi fa mu doon tege muy équateur bi, waaye mu ngi tege ci li ñu tuddee tropique yi. ci jamono ji itam da ngay gis ni jëmmi ceeñeeru jant bi léegi tegewutugut ci équateur bi ba bëccëg guddi gi di tolloo, waaye mu ngi tege ci tropique de cancer. tropique de cancer nag bu ci tegee da ngay gis ni ceeñeer gi wër na li ñu tuddee zone arctique bi muy jëmmi pôle nord. ja soo xamee ne nag moo ngi occupé pôle nord, bu boobaa pôle sud moom day daal di manqué ceeñeeru jant bi, tàngoor wi dootu fi dikkati ni mu fa war a dikkee, waaye tàngoor wi lu ëpp day gën a jàngalu jëm ca kaw muy ci pôle nord. pôle sud mu amati tàngoor waaye day tàmbali di sedd. jamono ji nga xam ne nag jant bi ceeñeeram gi moo ko samp ci tropique de cancer, wax na la ni la léegi ñi féete ci kaw muy ñi féete ci wàllu nord ñoom ñooy nekk ci tàngoor ndax ceeñeeri jant bi da leen a jax. ñi nga xam ne nag ñoo ngi féete wàllu sud ñoom ñooy nekk ci hiver muy waxtu cooroon, sedd bi di leen sonal ndax li ko waral mooy ceeñeeri jant bi daa wàcc fa mu daan jaar, jëmmi tàngoor wi sori leen, su boobaa sedd la ñuy am. kon ñii ñoo nekk ci été muy ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak jant bi, ñi nga xam ne nag ñoo sori ceeñeeri jant bi ñoom ñoo nekk ci sedd bi te ñoom mooy ñi nekk ci hiver. jamono ji nga xam ne ceeñeeri jant bi def na 90 degré mooy samp na ci équateur bi, da ngaa gis ni li ñu tuddee automne ak li ñu tuddee printemps ñoom ñaar ñoo tolloo daal def benn équinoxe. waaye nag jamono ji nga xam ni jëmmi ceeñeeru jant bi dem na def 90 degré, maanaam samp ci biir li ñu tuddee tropique de cancer, da ngay gis ni jëmmi ñi nekk équateur ñoom ceeñeeru jant bi mu ngi leen di laal luy tolloog 66,5. ñi nga xam ne nag ñoo nekk tropique li ñu tuddee antarctique ñoom 43 degré rek la ci ñoom. waaye ñu nekk nag tropique de cancer jàpp arctique ñoom ñoo ngi nekk 23,5 degré. nga xam ni kon ñi nga xam ñoo féete ne ca kaw da nga koy gis ci nataal bi ñoom ñooy gën a tàng, maanaam ñoom dañuy tàng jëpp ndax ceeñeeru jant bi daf ni leen jànn ni leen dànn. waaye ñi nga xam ni dañoo sori ceeñeeru jant bi te mooy ligne rouge bi, ñi nga xam ne ñoo leen féete nii ci suuf ñooñu da ngay gis ni duñu am aw tàngoor ndax ceeñeeru jant bi dafa féete benn boor.
fii nag kon ñi féete ak tàngoor wi ñoom ñoo ne ci été ñi nga xam ñoo gën a sori tàngoor wi ñoom ñoo nekk ci li ñu tuddi hiver muy winter. sa soo xamee ni nag jëmmi jant bi dafa jengulu nga xam ni 90 degré yi maanaam dafa samp ci digg li ñu tuddee tropique de cancer nga xam ni tegul ci équateur bi su boobaa lii xew mooy lii muy jëmmi ñi nga xam ne ñoo nekk ci pôle ba muy arctique ñoom dañuy am 24 heures yoo xam ni du changé waaye ñi nga xam ni ñoo nekk ci li ñu tuddee cercle bu arctique ñoom dañuy nekk ci 18 heures 29 minutes maanaam mooy nekk seen journée 18 heures 29 minutes journée bi day gudd lool fi ñoom. waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li ñu tuddee diggante arctique ak li ñu tuddee tropique de cancer ñoom seen guddaayu heure day nekk seen guddaayu bis day nekk 13 heures 27 minutes 13 heures 27 minutes lay nekk au lieu de 12 heures waaye ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci équateur ñoom seen guddaayu bis day nekk 12 heures ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci zone antarctique wala boog tropique Capricorne ñoom dañuy am 10 heures 23 minutes mooy nekk seen guddaayu bis. ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci cercle bu arctique wala boog bu antarctique ñoom seen bis lu mu gudd day nekk juróomi waxtu dong lay nekk muy 5 heures yu tegal 31 minutes ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci pôle bu moom 0 journée 0 heure la ñuy nekk maanaam ñoom dañuy nekk ci guddi goo xam ni amul fu mu yem li fekk jant bi daa wëlbatikuwaat ba taxawaat beneen côté kon lii mu waral heure yi di gën di ëppante yenn saa mu tolloo yenn saa mu gën a sorente. li nga xam ne nag moo sabab ñii di am lu ëpp 13 heures mu nekk benn bés ci ñoom ñii di am luy tolloo 5 heures et quelques minutes donc mu nekk bés ci ñoom noonu la demee ci ñaari zone yi nga xam ne ñoom lañ tuddee zone arctique ak zone antarctique muy ñaari continent yi nga xam ni ñaari continent muy kàmbaar yi nekk ci pujju suuf si saa su xam ne nag jëmmi suuf si jàngalu na ba nga xam ne moo ngi teg ceeñeeram gi ci li ñu tuddi tropique du cancer wala mu tege ci li ñu tuddi tropique du Capricorne bu boobaa loolu mooy xew su tegee ci tropique du cancer xamal ni ñi nga xam ne ñoo nekk li ñu tuddi pôle sud ñoom daañ am 20 waxtu ak juróom yoo xam ni lëndëm kese la ñuy gis waaye itam jamono jooju mën naa continuer def luy toll juróomi weer mbaa lu ko jigee waaye itam jamono jooju xamal ni ñee nekk pôle nord ñoom 20 waxtu yi ak juróom leer kese la ñuy gis jant bi du so benn yoon ndax saa su ne jant bi day wëndeelu jamono ji muy wëndeelu ñoom ceeñeeri jant bi day jano ñoom su boobaa nag ñeneen ci des ñoom ñuy ëppante ñii di gën a guddule ñii di gën a gàttale waaye nag foofu nag la coppati temps bi di xewee su fekkente ni jant bi dafa jóge foofu mu nekkoon ñëw ci beneen tropique bi su boobaa la doon xewe fële mooy xewwaat fii comme que bëggunu di guddaayu ndéggat li moo waral ñu di leen ko tënkal ni ki nii moo waral ñun ñi nga xam ñoo gën a féete nag ci digg bi sunu temps bi di soppeeku coppite yu gën a jigéeñee tàmbali naa soppi position muy taxawaay waaye fii nga gis ni bi affaire yi soppeekoo mbir yi day tàmbalee jutu la féete woon kaw féete suuf la féete woon suuf féete kaw la ñu lu leen expliqué di la ko leeral ci wàll gële day gis ni itam mooy xewaat ci wàll gii